ay sagat bo demé sol ko ci la def tagat gi may tagat tuba bi té ñu ko serigne tuba waxé won ba mu aggé mom jimu ta def dara dafa jawale rek keur gouverneur ci becc bi mu aggé mu taxaw ci buntu bi rek gouverneur une heure jot na muy signé ay courrier volontaireum dafa fété buntu bi mu seen garde bi di waxanté ak mam tierno ñu xëccio mu wo garde bi mu ñew mu ne ko koku kunu mune ko koku de dafa wax ne moy rakki serigne touba ginaaw nga xamne nak ñom boba mbirum serigne bi reyna ci ñom mu dal di ko ne wutul ko fu mu nek buma gonté wo biñu ko woyé bam ñew yaq ka di dik jema def lu ne waye gouverneur def leen ne ki ak sagaram yi mu sol lu mu wax deug ndax gisuma lu muy ragale ci adina wala lu muy daboti ci adina kon lu mu wax deug nga gis li serigne bi newon sagar yi ci la def tag bu solo won ba jek rek lu mu wax duñ ko gëm mu defati lenen te lolu dess ko wara wax muy soxna fati isa digam ak serigne touba man de lima xam ci histoire serigne touba moy ki gëna gëm serigne touba ci adina moy soxna fati isa djop namu bëggé sëriñ bi namu jappé sëriñ bi loolu lépp ci ngëm gi lay wax sëriñ bi dafa am juroomi at yo xamné kenn xamul ci mom dara tuba bi bind ben lettre def ci né sëriñ bi nekkatul ci addu yonne ko mam mor jaar fekk bobom mam tierno mi ngi ci daruma nan fi ko sëriñ tuba bayyi sëriñ mor jaara di bagante digënté mbacké ak daruma nan tek soxna fatima isa magal bi kuyti yi bare mu ñew ne mam tierno man nga dama gis fan yi yeb ngeen di gisee ka bayyi te man xawma li ngeen di wax lu mu doon mu ne ko neexul ba neexul de waye sa xarit ba sa doom ja mom lañ wax ne mo fi nekk te teyit neexu ta weddi ndax monsieur suta yobbu kenn ñom tuba bi mu delu ci wat teyit dundu gune dafa am fu mu yam kon waris na meuna gëm boba lola waye bamu dess soxna fatima ñu bari ci kilifa yi ngeen di deg gëmon nañu xibar ba bay tambalé sakki pexé ñi tegg nañ seen jë seen morom wañi leen ku ne xalaat li nga xalaat mu ne mam tierno fi ne gëm nga xibar bi mu ne ko wa mu ne ko bet nga ma de sa mag joju nga xamne ci buru ci ko daal daf ko dal bis ci siburu soosu ci la serigne touba talifé won matlabu shifa yi bi muy def matlabu shifa yi nitane fi wetam muy wax koko di bind waye bobu serigne bi tawat bi metti na ba meunatu to yor khalima ak da motax mu nan wa ashtaki ilayhi ma min ad-darar qad massani hatta arani muhtabar baba neena mi ngi ci waji ginna bi neena mu wax manima togal ma la xub jart soxna fati isa moy wax bi mu ko defaralé serigne bi bim ci jëfëndiko amuk tal amuk dal tané néna mu ne ma waxal lo bëgg ma defal lako mu ne ko man bammel la ragal mu ne ma xana suma la ci duggalalé sa bop dang ci ñëmé mu ne ko waaw mu ne ko waaw déguma di xolé té mom lu mu wax def ko ñu naan leen genn na adina ngeen di ko gëm waxu ñu dëgg mu ne ko té boko sakko gis ci guddité gi dang ko gis kérok ñe fekk jotaay ba wax nañu ne degg nañu mam tierno di wax ak serigne lolé serigne touba nek gabon ba ñibbi ci 1902 am daru man nan juroom ben wër ñu exilé ko mauritanie ba 1907 mu soga dem tiyen serigne bi soga yone wolu soxna fatima isa bam déggé wote bi daf na damay fatu ji rek lam waxon la bëgg def bi mu diké yalla dogal la xew xew serigne bi mo jogal bopam top top bi nga xamé ni dugal nañu ko ci bir serigne bi dané nama ñepp dang mok soxna ci mok soxna ci mune len su ngeen seené ma yëkëti sama loxo ngeen delu ci wat mu def lam waxon loolu sa bon kon nak xibar bi ñepp gëm ke ko gëm mo gëna gëm serigne touba fofu la ko lolu moy
mam cierno di raym sunu mam sunu royu kay ak soxna su tedd soosu di soxna fatiy seug ñu ñew ci serigne touba